Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum mbokki groupe WhatsApp soppe Seydina Assane Salam seen mbokk Adama Salam niñ ko baaxoo di defee di topp tànki Seydina Assane Salam ak i jaar-jaaram di xeeñtu mbooram. tey ñoo ngi waat fii ci Ndakaaru tey di le 5 avril 2022 fii ci Grand Dakar kër ku ñuy wax Maam Góor gi Njaay daan yëngu ci bëre. mas naa gisee sëriñ bi niñ ko baaxoo di waxee rek képp ku ñu dégg ne mas ngaa gisee moom jaral nañ sol suñu dàll fekk la fa nga ne donte nag ñuy wax benn baat nañu mas naa gisee moom képp rek dañu doy sëkk ngir ñu barkeeloo ko bokk ko soppe yi. tey nangu fii ci këram ànd ak sëriñ Mamour Niass sama jarbaat ak sëriñ Mouhamadou Salam Seck di soppeeb sëriñ bi ak ku ñuy wax sëriñ Seydina Aline Gissé ak sëriñ Alassane Salam Diagne ci turandoo sëriñ bi ak sëriñ Assane Salam mi sëñ Maam Góor tuddee Seydina Alassane Salam. bismillah. sëñ Alassane Salam dafa am sama góor gu mag ku nekkoon Tëngéej ku ñëw Ibrahima Gaye caw leen dëkk jamono yi sama tool yo may bëre booba tax moo yoroon suma lu bari benn bés nag ma dem fa nag ba ma fa demee mu ne ma daal fi nga toll nii dina am ku ma la booleel ku ñu wax Alassane Salam laa lay booleel la mu ne ma kooku nag waa Jurbel la li muy ñëw Dakar bariwul waaye dinaa la boole moom bu ñëwee te nga gis ak moom mu ne ma Alassane Salam ma ne ko mu ne ma ruwam ñëw na si àdduna ña mu ne ma dinaa la boole ak moom man ma bu si fan yi dellu si sa ginnaaw ëllëg sama ñëw su ma ñëwee ba ma fa demee mu ne ma sëñ Alassane Salam dina ñëw si Dakar mais rue 9 lay daal bu subaa boo julee tisbaar fa dem fa daa ko wax dëgg fa ñëw ma dem naka laa dem fekk wax na ne dina am gan gu fa ñëw bu mu ñëwee nañ ma indi ma ñëw ñu indi ma toog mu ne ma tey suñu waxtaan du mën a sori waaye bu ñu yàlla may ba suba Fass laay ne dem boo demee ba marché Fass bi boo rombee marché Fass bi ñeenti kër gi di nga ma fekk foofu bu subaa ñu julli tàkkusaan na la fa fekk man ko alhamdulilah sëlëg sa bi ñu bëgg waaju yul tàkkusaan ma dem fekk mu toog da dem toog ma ñëw toog nuyu ko naka laa toog mu ne ma toogal bi sax ma toog rek mu ne ma sa soxna dafa ëmb de ah ma ne ko mu ngi def ni mais wóoru ko ba léegi mu ne dafa ëmb doom bu góor la ëmb àjjuma si yoor lay judd su juddoo tur yi maa ko moom dañ fi gisee waat sax balaa boobu ma ne ko alhamdulilah bi ñu ne ba benn jamono ñu ne ma ñëw na ma dem naka laa fa àgg rek mu ne ma li ma la waxoon bàyyi si xel de dina judd su àjjuma yoor lay judd su juddoo nag tur yi maa ko moom bu tàmbalee nag ba dem commencé nekk xale ba commencé di wax lu mu wax rek bàyyi leen ko moom si boppam fekk amagul ñeent fukki at du xam boppam ba amee ñeent fukki at lay door a xam li ne si moom xamagu ko li ma def si moom mu ne waaleykum salaam mu ne bu demee ba am ñeent fukki at nag lay door a xam boppam waaye lu mu wax rek bàyyi leen sama premier dem Makka 1983 laa jëkk dem Makka mooy ba ñu naan dee naa Makka ba am benn ku tudd dëkkoon Grand Dakar ku tudd Góor gi Njaay moo accident woon dee ñu ne ma Góor gi Njaay de ñu ne defe na maam góor gi la bi coow loolu ba am na sama benn xarit gaañu ne moom mu ngi dëkkoon Yoff Njaga Sàmba ñoo daan ànd maag moom fépp sama rakk la si man Njaga Sàmba laa ko tur Njaga Sàmba ñëw moom tam fépp ñoo daan ba ma dem si Ibrahima Alassane Salam maag moom ñoo daan ànd fépp Njaga Sàmba boobu Njaga Sàmba ñëw bi ñu ne maam góor gi dana mag coow li bari Njaga Sàmba ñëw jël Assane xëcc ko bi nag moom ba si ginnaaw ñu ko Assane sa papa dañuy wax dana mag mu ne waa sa papa gisee naag moom biig demal dara jotu ko bu suba fii léegi mu ñëw dara dem leen bu ko fu kenn waxat sama papa wax naa mag toog nañ bii maag moom wax ak moom màq ba faa ko fekk wax ak moom Assane Njaga Sàmba ne dem leen bu leen waxati wax maam góor gi dee na dem leen toog ñoo koy xale bi nga wax mu ne kii lu mu wax jeex na affaire boobu jaaxal ñëpp waaye ba ma ñëwee delluwaat si moom mu ne ma li ma la wax daal bu soobee yàlla moo tax may sant yàlla rek Alassane li ko yàlla def si moom ñu bari xamuñu ko tur Alassane Salam mooy turandoom nii jataay bi nii mi laa daan def ak man dafa ma naan ba mu toog dama daan toog si wetam mu ñaanal ma bu baax nag na ma nag bu soobee yàlla kenn mënu si yow dara
xool ba wax ba def ba rek xool ma rek xoolal sama jaar-jaar si àdduna moom jaar-jaar yoo xam ne bu la ko yàlla defee sant yàlla rek yàlla tout dafa am fu mu lay jaaral nag ñu ñaan la mu nangu sa ñaan dafa am foo xam ne fu la fa jaar jaay mi am na foofu dafa am tout àdduna loolu la ah moo tax ma jóg bu sëñ Ibrahima Gaye boole sëñ ma dem si ma boobu santaan ba léegi dara waaye yàlla moo demee noonu ba ma ne Alassane Salam ma ne ko am ma ne ma kooku moom ku jeex toogal ak moom rek jeex na li ma la wax jeex na loolu moo nekk si man ba léegi te moo nekk si asinit sant yàlla jaar-jaar dafa am waaye ànd bii yàlla na si def jaar yàlla def jàmm def si barke si darajey Seydi Ahmad dañu wax ne àdduna jaar fi dem du mën a ñàkk waaye yàgg fi am na solo loolu ànd bii ku si gën a gàtt fan yàlla na nga dugg dund 111 ans téeméeri at ak fukk ak benn ñu ànd ak wér ak kattan ak mujj gu rafet yàlla na ko yàlla def si barke Seydi Ahmad yàlla na ko yàlla def fii nga toog nii yaa ngi sa kër xam ne bés ni ko tey yaa ngi sa kër incha allahu taala bés ni ko tey yaa ngi dama ko asal wax ne ma xamante naa yow ma ne kooku war naa gisante ak moom ñu ñëwee léegi ne ma ñu yaa ngi ñëw lii la yàlla dogal tey la ko yàlla dogal yal na la yàlla sàmm amiin yal na la yàlla aar amiin yàlla musal la si cat amiin musal la si bëgg waay amiin musal la si pexem doomu aadama te musal la si seytaan amiin amiin yaa rabbal yàlla si yàlla amiin yaa rabbal bu fekkee ne gaa ñu baax ñu ñëpp dañ fa nekkoon ba jóge fii te defaluñu leen lii nu leen defal ni nu leen fonk fonkawuñu ko taxawuñu ci matal seen àq seen barke ci ñoom dong lay yem waaye du agsi ci nun ñoom ñoo jëfe woon li xokkamaa yi wax ne amal li dunyaaka ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu xadan ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéey bu rëy nu bañ a seet kenn foo féete lu dul ñëpp bokk bëggandoo ñëpp bokk wormaal ñëpp bokk sàmm ñëpp nu bokk ndey bokk baay yëpp li nga xam ne moom la ñu alxuraan wax ak li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum ñi gëm ñëpp seen deret benn la ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre woowee war na jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom ñu seet nag masuliya maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seen i jaloore seen masuliya di lu mag ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu koo xam ne benn njuumte boo def mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee jàppe ko dëgg te duñ ko fas yéene bàyyi mukk te loolu lépp yow yaa koy gàddu sa responsabilité rëy na